di ko artu nag di ko artu di artu ay morom xam ne nag Serigne Touba du morom njabootu Serigne Touba gi du morom te ay millions yi nit ñoo leen yaakaar àdduna ak alaxira nga continuer nit nag continuer di leen xasaka ŋàññi nag te tegu ko fenn loolu moom mayutuñ ko moom Omar Diagne mayutuñ ko kenn buy waxati na wax lu ko neex mais tout Serigne Touba moom na ko teg fële gaaruwaale gu wér goo xam ne ko dëgg xam ne yoonu mut lay wax sax mayutuñ ko te jekk nañ nag pour jàkkaarloo teg moom lu ñu ci mën a am rek jël ndax bu fekkee niti àdduna politique kese gis nañ ko fi daaw rek moo fi jaral ay nit lu nañu def ko ñii dee ñu tëj leen lu nañu def ko bu fekkee moo leen ko jaral waxuma nag ñun ñi nga xam ni àdduna sunu àdduna ak sunu alaaxira loolu ñu bëgg a remettre en jeu loolu duñ ko nangu duñ ko nangul kenn duñ ko nangul tooñ na nag tooñ goo xam ni jéggi na doyo te ba mu koy tooñ du ñu ni nag kenn moo ko tooñ loolu ndax ba muy la jëkk ci bi muy tooñ booba moom personne individuelle woon ordinaire la woon léegi nag dafa nekk ci nguur gi kon duñ mën a wax ni dañ ko def loo mënuñu ko wax. la république la nekk kon kooku homme d'état la ci état bi lay liggéey kon tey bu mënee amu fitam di yëkkati ay kaddam di wax ne mbindum sëñ Touba ñoom te war na cee mën a am ñu war koo mën a joyante ana murid yi ana ñi gëm sëñ Touba ana sëñ Touba ba mu doo dem Mayombe di dem di sabbal suñu borom di ko sabbal ci biir géej ana maami Cheikh Omar Diagne ñun murid yi ñun suñu gëm-gëm ci sëñ Touba ñun li nga xam ne moom la ñu sëñ Touba defal gëm naa ne ñun ñëpp tey war noo sol dalli weñ jëkk ngir jëmi sëñ Touba li nga xam ne am na ak tooñ gi am kenn tey warutal toog lekk ba naan. ma ne li ñu waroon a wax sax. Modou Bara Dolly ak ñi mu àndal di dànkaafu ñiy jàppale tànk directeur des moyens généraux de l'État. ñi ngi dànkaafu li ma wax lii taxaw ku xam sëñ Modou Bara Dolly jàngi histoire am lu ne jànkonte ne ko ci addunaam kenn mësutu gis ak rongoñam ca musuma woo kenn ci jàppale moom wala dimbale moom muy mbokk muy bokk ci sëñ Touba waaye maa ngi dànkaafu mbokk yi nan xam ne sëñ Touba moo ñu moo gën a lu mën a am ci suñu àdduna ndax lu am tey moom la nan xam ne barki sëñ Touba bii ñuy dundee nan xam ne nañu war a mën a jaral lu ne ci suñu bakkan ak moom kon ñun na leer ne tooguñu ngir défendre kenn ku dul kenn ki nga xam ne mooy sëñ Touba ak mag ñi nekkoon ci bokkal na leer naññ ne ku mën a défendre kenn ak koo mën a doon lii ñuy topp suñ ko toppee ak Cheikh Omar Diagne te defuñu lañ ca war a def bu kenn xalaat ne mën ngaa défendre kenn ci duñ egg ci kooku ñun kenn ku dox suñu diggante sëñ Touba ak koo mën a doon danañ jàkkaarloo ak yow koo mën a doon kon sëñ Touba rek moo tax ñuy def lii ñuy def. day mel ne yoonu murid yëpp dese na fi ndax Mbàkke Fall ak Cheikh si rek ñoo am ci yoonu murid di gën a leeral que ne nag lii du jëm dara yi politique raxu ci ndax fii ñu toog jërul may tudd tur waaye am na fi ñoo xam ne APR lañ bokk am ñoo xam ne seen mouvement yi bopp lañ yor am ñoo xam ne Pastef ci boppam lañ bokk ci ñeen ci biir jotaay bi toog kon dara yi politique raxu ci waaw li ñu jaaxal daal mooy desuk Cheikh Omar Diagne ba léegi ci biir palais de la République xëy na tudd baaxul waaye ku juñ ñu xam ko gis nañ directeur boo xam ne fa mu nekkoon ci ay chantier di def liggéeyam fa lañ ko dàqee kon yaakaar naa dàq ñoom nañ koy defee xam nañ ko. bu fekkee état bi seetaan na ko bàyyi nañ ko teguñ ko génnewuñ ko foofa ñu xam ne état bi ñoom dañoo ànd ak moom wala ñoom ñoo ko sant parce que man ku ne xam na sama position bu ma mës a jël vis-à-vis du régime en place du régime de Pastef man je les ai toujours soupçonné d'appartenance au salafisme et au wahhabisme te Omar Diagne ku ne xam na ni le plan qu'il est en train de dérouler à connotation salafiste weddi nit ñi ñoom seen stratégie du indi lu bees parce que amuñu xam-xam mais weddi ñi fi nekkoon xam nga wedd dafa yomb te bu fekkee da ngay wax ak koo xam ne xel ma guddut nga wax ko lu terre à terre loo xam ne xóotul te yenu maanaa ci moom donc loolu mooy seen stratégie te loolu la Omar Diagne di utiliser donc man jàpp naa ne Omar Diagne wahhabiste la kon régime bi fi nekk en place man nga xam ne dama leen a mos a soupçonné ne ay wahhabi yu lañ ay salafiste lañ bu ñu ko fàttee ci melokaan mu mel man danaa am confirmation ni que effectivement mes soupçons donc sont avérés. damay alerté waat lii ab tàmbali la te gëm naa ni du fi am buñ ko dogut ca saasa ndax koo xam ne ba mu faloogut la doon saaga ak a xas ak a tuumaale
buñ ko joxee ndombal tànk kuy tiit war ngaa tiit ndax jël sab noonu jox ko yat ngir mu duma la ñun nag dañuy wax ne nguur gi wax ku xool sama page Facebook bind naa ko ci ba mu toogee def na ay jéego yu rafet ndax murid yi boo leen doon tabaxal adduna ak li ci biir te respecté woo seen sëriñ faale wuñ loolu waaye bu mu ñëwee wane ay teggin ñi nangu woon ak ñi bañ ñëpp dañ koo jox loxo bi mu ñëwee ñu gis ministres yeeg directeurs yeeg ñëpp ñëw ci màggal gi def liñ mën a def lépp waaye day mel ne tomb bu ñuul bii da koo nar a yàq kon ñoom seen intérêt la ñu daal di koy faxas ba mu set ndax koo xam ne day menacer cohésion sociale bi am ci réew mi ndax murid yi benn gëm-gëm lañ am mooy ku ñàkk war ma Sëñ Tuubaa am mbaam lañ lay jàpp te mbaam yet moo koy wàññi ku tontu ci xam-xam nag xam-xam lañ lay tontu waaye ku saaga aw yet lañ lay wàññee bala ñoo àgg foofu ñoom seen intérêt la ñu téye cohésion sociale bi nga xam ne moo am ci réew mi te loolu dong mooy sunu kii ñoo ngi leen ciy ñaaxaat baax. doxu ñaxtu bi nag mi ngi tàmbalee ginnaaw jullit ajjuma ci juma Masalikul Jinaan dox wutali place de l'Obélisque. Je vous demande de vous abonner, de liker la vidéo et de partager.